loolu du ma ci yow pour yow Lisa dafa réer wala dafa ñàkk bakkanam dugg noonu du ma fi dugg. waaw léegi beneen question laa lay laaj yow da nga jàpp ne Lisa dafa réer dem wala dafa ñàkk bakkanam. man xaw ma parce que du ma yàlla xaw ma fan la ne du ma ci dugg. du man la intéressé li ma jaaxal mooy bi la intéressé li ma jaaxal mooy lu tax affaire Lisa intéressé wu ko. man moo ma yëpp. mais ma ci war a wax xam naa wax naa ko nit ñu baax lañ su ma sañoon tey mu ñib si. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax Modou Yane dañuy dem déglu ji li nga xam ne wax na ko ci Lisa Modou Yane dama jàpp ne àndul ak xelam mbaa moom xam na fi Lisa nekk mbaa mu ragal a wax ci dossier bi gars ñu dem seetaani vidéo ba pare ñëwaat léegi. ñooñu noonu ñoom ñoo ñëwoon di lakk say place ay menaces ñëw place ba confirmé su tel dinañ ñëw rey la su tel dinañ ñëw def la nii ñu confirmé loola ñëw yor seen i xeer fekk ma génn yor seen xeer ana Modou ñu nangam taan yow loolu bu doon yow doo dem porte-plainte yow léegi yéen def liggéeyam ñu ne maa leen tëj ñoom samay rakk lañ man tëj yi ma leen tëj ana 100 francs yi ma ci am ana 1000 francs yi ma ci am ana 1 million bi ma ci ana lu ma ci gagné koo xam ne yow yaa war a jiite Sénégal gi defar yow di nga dem di yaa war a jiite fan Sénégal gii incha allah yow mi man Modou Yane mais yéy lañ set yi nga réew mi yéy gën ma fi yaay gën ma fi papa Modou te kenn judduwaalewu dara ku fi doon président da ngaa sàkku suñu borom defal la ko Modou te lépp lu am rek lii may xalaat ne suñu borom moo ma ko xalaat la pour ma mawet doon président ci réew mi damaa xam lan moo ma ko xel la damay dox jëm ci incha allah Modou te lu mën a nekk la Modou yéy lañ set bi nga yéy lañ set ak lu mel nan ngay defaat période boobu lu mel nan loo fàttaliku loo xam ne non def nga ko loolu daal laal mën a leeral waaye loolu nekkul man na suñu borom moom ba may bindi wax naa la li ne ci man sax xaw ma ko waaw parce que yow boo ko defoon yow te suñu borom bàyyi la ak sa sago yow doo ko nettali waaw mais def naa ko mucc ci dew ñëw bu toog fii léegi nag yow lu tax nga bëgg a dàq ne mën na la def loolu leneen loolu du ma ci dugg lu tax fii boobu daal du ma ci dugg tontu laa yaa wax lañ set li tax ngay def mu def loola ba nga yéey lañ set est-ce que mun laa def loo duñu dimbale mun laa def loo tey kii bi dafa bari trop waxal seen wax seen ñi ñuy wax ñoom ñëpp wax nañ ko nee na li Modou di wax doyu leen parce que dafa waroon leeral ñi ci bari loolu la ñu wax ñi ci bari ñoom loolu la ñu wax nee nañu Modou bu fekkee ne da nga jël sa initiative am na ci ku ko bind boo xasee bay ñëw ci télé bul wax lii bu ma ci wax ñu bari bind nañ ko bul la laajee dangaa war a tontu parce que télé loolu la laaj ak réponse man góor laa de maanaam amul leen lu may ragal lan nga góor bi ragal nga wax ngay parce que laaj am na loo xam ne dama ko ragal ma ko wax fii wala may xalaat lii dama ko war a wax wala war ma ko lu tax kon mais dafa am loo xam ne da nga koy wax ñu lay tontuwaat di ci wax kenn du la tontuwaat du non kenn du la tontuwaat yow yaa moom ni ñëw non xam nga lu tax ma ne kenn du la parce que ñun dalaluñ fi li kenn du lay ma ci mën daal tontu naa ko xam nga du ma xam nga sénégalais yi xam nga am nañu liggéey leneen ak leneen am na yoo xam ne baat yoo xam ne du ma ci dugg di ci faram-fàcce fii sénégalais yi xëy di ma tontuwaat di ci wax di bàyyi seen liggéey non est-ce que xam nga ne yow lii lu ngay bañ noonu ne sénégalais yi ni ngay defee émission bi tey ji wax xam nga da nga ne sénégalais yi xëy yow bu ñuy coupé yow sénégalais yi dañuy gont ci yow xëy ci yow man nitu nattu parce que waxoo leen lu mun a dal seen xel maanaam tontu woo ci wax man nitu nattu laa xam nga tey d'accord mais Modou tudd sama bopp Modou nattu lu ñëw rek Modou man maa ngi xaar leneen Modou man suñ ma waxee benn affaire tuumaal ma dem ba jël décision ñëw toog pour wax luñ ma laaj dinaa leen wax ni man nag duma jigéen nag di dagasante di du wax dagasante ni mu man góor laa de damay wax la ma fara wax pare ci déedéet du dagasante Modou ñun dañ laa laaj yow mi nga xam ne débat am na yeneen lu ñu war a waxtaan nañ waxtaan réew mi yeneen yooyu mënaguma cee dugg parce que lii amaguma waxtaan bi leeragul continuer di wax say wax mënaguma cee dugg mënaguma cee dugg xam nga tey boo ñëwoon Modou nañu ñu ne la ñun kat lii la ñu dégg ci yow lii la chauffeur bi wax nii la lii saa joy ci yow nga ne ma déet demeewul noonu nii ak nii ak nii ak nii ak nii la demee xam nga du man maa lay weddi damay jàpp yow li nga ma wax mais du ma la weddi dama koy jàpp sénégalais daal xam naa point faible yoo xam ne boo ci waxee dañuy xëy di la tontuwaat di dagasante non fii ne point faible xam nga mooy la yow pour yow Lisa dafa réer wala dafa ñàkk bakkanam dugg noonu du ma fi dugg waaw léegi beneen question laa lay laaj yow da nga jàpp ne Lisa dafa réer dem wala dafa ñàkk bakkanam man xaw ma parce que du ma yàlla xaw ma fan la ne du ma ci dugg mais yow bu fekkoonte ne tey Lisa xam nga ci dara man xalaat naa ne yow nitu dëgg nga goo xam ne gi capable nga ne maa ko def. waaye man yàlla rek laay ragal yàlla ma bind. voilà man xam naa ne ragaloo kenn. man yilif ma yow de. waaw léegi nag. jox damay joxe ceer nag. ku ma féete kanam ak ku ma mot bàyyi ak ku ma mot président dama la koy jox. mais man yilif ma yombul de daa sant ba ci yow rek. waaw ni may jàpp rek noonu laa lay jàppe man xam nga ba ñu maa wax leen fii nii waaye sama yaay sama rakk yi sama may papa yi du ma wax loo xam ne dañuy xër nekkat ci internet bi di wax bàyyi seen liggéey dootuñu tal dara du ma wax ñu yee fit na man xamu lu ñaaw man bi nga ñëwee ci xamu lu ñaaw bi nga ñëwee sama xamu lu bureau ñaaw wax ak man juddóowuma ci lu ñaaw mënoo nekk bool
yaroo daara mais loolu daara ja accident day am di créer ñu ñaaw di wax lu ñaaw accident day am nga gën fi yaay bu fekkoon ne dara dal na Modou mënu ma ni maa fi gën yaay gën Modou bu fekkoon ma ko ci réew mi Modou kenn gënu ma baay kenn gënu ma yaay kenn gënu ma famille Modou ma am débat yoo xam ne dama koy développé sama ay nit yi ci Modou waxti Modou Sénégal gi dafa xat boo jëmee Gambie gi tuuti ngay daw mu jeex Modou man tuuti ngay daw mu jeex Modou wax ngay daw li géej la bàyyil côté boobu waaw yow ku respecté sa famille nga waaw te bëggoo leen a teg gàcce ma baax famille de waaw léegi accident bu amee nag baax yaay baax waaw bu accident amee nag duñ la wax dara loolu du ma ci leeral du ma ci dugg dara ah si nit ñaata la nit doon foog nit dóor ko mu dee nañ dugg ci leneen ak leneen nañ dugg ci réew mi mbokk mi réew mi bu doog ma cee dugg président baa ngi nii leneen ak leneen non mais Lisa moom mënut a sànq ñun ñu nekk fi di wax li ma ci war a wax loolu moom mënul nekk li ma ci mën a leeral naa ko jeex na c'est tout déedéet leeralu ko dara man bi nga ñëwee ñu waxtaan maa ngi yow wóor na yàlla dama ne Betty non kii jàmbaar la kii bu ñëwee dina leeral yëpp nit ñi bàyyi ko man loolu laa gëmoon parce que ni nga waxee ak man dama ne kii du ragal du ma nekkee jàmbaar day du ma expliquer nekk ci jàmbaar ci daggasante mel ni man loolu du dag mais lan mooy daggasante Modou li nga bëgg a dugg nii si yow di xëy di wax sénégalais yi tontu man ma sawaay maa war a defar non kon yow jartoon ngay sooy parce que yow xam nga ne damaa bokk ci ñi nga xam ne dañu ko war a gàddu nii dox jëm ak moom maanaam yow lii nga ma wax nii bu doon nag ma ko avant ngay ñëw du ma jigéen doo ñëw jigéen ñi ñu baax lañ samay yaay lañ waaw dama ne dëkk ma ci di dama ne nii nga def nii boo ma leeral ne nii nga ma koy doxalee kon doo ñëw amul sens yow li ñu war a waxtaane yow lu intéressé rek nga xam mais li ñu war a waxtaane non man lii intéressé ma lii adduna bi la intéressé du man la intéressé li ma jaaxal mooy adduna bi la intéressé li ma jaaxal mooy lu tax affaire Lisa intéressé wu ko man moo ma yëpp li ma ci war a wax xam naa wax naa ko nit ñu baax lañ su ma sañoon tey mu ñib si sénégalais yi di ci wax bu dégg bëccëg bàyyi seen liggéey lu ma naqari la mais boo sañoon te xam nga ne yow tey lu ma ci man maa ngi koy def ba tey jii ay mbokkam man la ñuy wér waaye moom laay wér mais xam nga ne du dellu si woon tey jii dama koy jëlaat du def ko soxna maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngeen jàmm boo leen seetaanee vidéo ba pare abonné leen di like di partage vidéo bi yéen ma gën a xam seen bii nag gëj naa ci def vidéo trop mais temps bi la quoi sama gars man problème mu Lisa bi ak Modou Yat man jaaxal na ma quoi man daal li nga xam ne mooy tey xelu nit ñi man mooy tey sama xel quoi su ma waxee loolu rek war na am seen xel dem quoi man dama yaakaar ne Modou Yat bii nii moom est-ce que moom fi quoi dégg naa ne amoon na fi problème mu xel quoi xaw ma dañ ko liggéeyoon xaw ma ay rab laa xaw ma problème mu xel la woon daan woon na fi 3e étage dégg ngeen sax biñ ko laajee mu ne xam ngeen su ma ànd su fekkoon Modou Yat la fekkoon dama ànd ak sama xel du ma def loolu dégg naa tamit yeeyoon na fi lañ set xaw ma nu mu fa demee noonu man dama jàpp ne problème boobu nga xam ne moom la amoon bay def bêtises yooyu noonu yëpp dama jàpp ne moom moo ko jàpp ba léegi nii ndax Modou Yat boo ko dégloo muy wax nii vraiment da ngay xam ne kii nii nekk fi quoi kii nii daa mel ni xel bi nekk fi Modou Yat boo ko laajee A mu ne la B nga laaj ko B mu ne la A man loolu moo njëkk a nekk sama problème quoi. yow ñu invité la télé pour waxtaanee lan affaire Lisa xaw ma Lisa Modou Yat fuñ ko jox ci affaire mu daw du la déglu nag day wax a wax bu wér la di indi ay yoo xam ne laajuñ ko sax mu ngay wax. dem na sax ba ne moom dafa bëgg a nekk président de la république am na si droit loolu sax am na si droit quoi mais Modou Yat man dama foog ne dafa am problème bopp léegi quoi xaw ma nag affaire nu mu fa demee noonu moom daal waxi Lisa bu ko dégg comme ni ko ku jigéen ki laajee nee na ko daa mel ni debu Lisa bi yëngal loolu quoi man daal loolu mooy nekk sama xel mi daal di kii Modou Yat bi nii. ñetti affaire yi moo mën a am Modou Yat ñàkk ànd ak xelam ba léegi nii man dama jàpp ne Modou Yat àndul ak xelam beneen bi dama yaakaar ne demu Lisa bii nii loxo Modou Yat génn si boobu mooy ñaareel bi ñetteel bi dama jàpp ne dossier yi dafa nekk ci loxo yoon moo tax Modou Yat nanguwul wax ci affaire Lisa man ñett yooyu laa jàpp quoi ni dossier yi nekk ci loxo yoon wala Modou Yat taqee ci affaire bi wala Modou Yat bañ a ànd ak xelam waaw Modou Yat bu fekkee ne affaire bi ni mu nekk ci loxo yoon moo tax dañ koy wax quoi buñ la laajee nga ne enquête baa ngi ci loxo yoon man mënuma ci wax ñu gars yi jàll feneen quoi loolu mooy li wér bu fekkee ne yow liñ lay jinjaw la
tamit doo mën a wax ne man la tamit nan la fa demee bu fekkee ne àndoo ak sa xel tamit buñ lay laaj ay waxi dof rek ngay wax loolu nag laa gën a jàpp quoi man damay jàpp ne moo di yar nii ni àndul ak xelam ndax buñ gaay buñ ko laajee lii moom mu dem waxi leneen moo di yar jaaxal na ma man non moo di yar xanaa xamoo ne boo ko jàppee nii am na ñoo xam ne amoon nañ yaakaar ci yow sax amoon nañ yaakaar bu rafet ci yow ne demu Lisa bi yegoo tinoo xamoo si dara mais buñ lay déglu di dégluwaat seen xel dina tey si yow ndax ni ngay waxee du noonu ni ngay waxee tey na xel torop mën nañ gëm ne yow defoo ko sa yoon nekku si gisoo Lisa xamoo fu mu nekk gëj nga kaa gis mën nañ jàpp loolu noonu mais buñ la dégloo rek suñu xel day tey ndax ni ngay waxee moo du yat yow nag man beneen affaire tamit dama ko seetlu quoi moo du yat dafa aj boppam fu gawe dafa aj boppam fu kawe wàccee sa bopp bu toolee nit ñi ñu mën a waxtaan ak yow moo du yat na nga jàppee àdduna lu nii de waaw loolu moom dafa leer bu ñu la laajee béy nga ne xar yi bu ñu la laajee xar yi nga ne béy man daal comprendre moom affaire bi daal moom doy na waar trop waaw man daal ñetti affaire yooyu laa am lu ma si wax quoi waaw moo dee àndul ak xelam wala moo du yat daa ñemewul wax ci dossier bi wala moo du yat xam na fi Lisa nekk man ñett yooyu daal ci jàpp quoi noonu la fa demee béggee naa leen gars yi abonné leen di like de partage vidéo bi jaajëf sama gars yi